asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asraf almursalin sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, fu ngeen mën a nekk ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu. ki leen di nuyu nag mbokkum taalibe la mu xeebu mu ñuy wax Oustaz Moussa Wade, nekk imam ci jumaay Cheikh Mamadou Moutada ji, nekk tam di jàngale ci Al Azhar, nekk fi surveillant général. mu ànd ak tey seen site bu am solo bii nga xam ni da leen di jariñ ci àdduna bu baax a baax di leen jariñ ci bu yox leen ay yóbbal yoo xam ne dina leen mën a jariñ ba ëllëgee yowmal xiyaam, muy Kenn La TV nga xam ñi ngi liggéey bu am solo ci diine, ci tasaare diine ak tasaare lépp luy jariñ jullit yi. ñu ñëw tey nag def benn jataay boo xam ni dañuy wax ci li nga xam ni moo lëmbe àdduna bi, muy natt boo xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo ko wàccee, muy virus boobu ñuy wax maanaam Covid-19 nga xamante ni wax dëgg yàlla virus la boo xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo ko wàccee. bëgg cee def nag ay jàngat yoo xam ne dañuy wax jullit yi lan lañ ci war a mën a jariñoo ak tamit nan lañ ko war a moytoo. loolu lañ bëggoon a indi tey waxtaan ci ak yéen. fi ñu njëkkee nag mooy jullit yi dafa am loo xam ne suñu borom tabaraka wa taala bu ko wàccee ab jàngat lañ ci war a def, mooy durusun wa ibar, mooy dañ ko war a jàngat bu baax a baax. suñ koy jàngat nag ci suñu xam-xam bu gàtt dañuy wax ne lim ñu war a dolli mooy dellu ci yàlla tabaraka wa taala. ndax kat damay jàpp ni man virus bi benn alerte la bu jóge ci suñ borom tabaraka wa taala, ndax suñ borom moo wax ci alquran zahara al fasadu fi l bar wal bahr bima kasabat aydi nas li yudiqahum ba'd allazi amilu laallahum yarji'un. suñ borom dafa ni wàcce na ay nattu ci géej gi ak jéeri ji, maanaam nattu yi ci géej gi ku ne gis na ko fi mu toll nii daanaka dañ ko waxul rek, waaye dañ nax ni nattu yu baree bari la. diggante at yi ñaata nit ñoo dee ci géej gi kenn xamul nu mu toll. bato bi dem na, maanaam gaal dem na, ñëwuñu, lap nañu, nangami mool dee na ci, liñ ci dégg kenn xamul nu mu toll. ba pare tamit géej gi gis nañu lim daan jariñ jullit yi lu ci baree bari daan ko jëriñ doomu aadama yi ci di ci génne ay njariñ yu ci baree bari mi ngi manqué bu baax a baax. ba mbokk soxna yi sonn nañ lool ci li nga xam ne dañ koy def ci cin yi te muy jóge ci géej yi te mu bari woon lool. kon loolu maanaam nattu la boo xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo ko wàcce ci géej gi, waaye wàcce ci suuf si tam. wàcc suuf si nattu yi bari na, dañ ciy jàngat at rek benn bii nga xam ne mooy feebar bi nga xam ne daal lëmbee àdduna bi tey te suñ borom tàmbalee ko ci puissance yi nga xam ni ñooy puissance ñi ëpp doole ci àdduna bi ci wàllu faj, ci wàllu wooseet ñu ëpp ci doole lool. suñ borom commencé ci ñoom feebar bi di rey lu baree bari te mu nekk virus boo xam ni microscope moo ko mën a gis, bët sax mënu koo gis ndax tuuti. suñ borom wàcce ko muy faagagal àdduna te kenn mënu koo téye, kenn mënu ci dara. kon loolu ab jàngat la. suñ borom nee na loolu bu moo ko wàccee na ngeen xam ni lu nit ki def la. nee na lu nit ki def la moo tax mu wàcce yooyu, ngir lan, ngir ma mosal leen ci lenn ci li ñuy def ngir ñu mën a dellu. kon dañuy jàpp ne virus bi dëgg-dëgg ndekete maanaam alerte la boo xam ne jullit dañ cee war a jàngat, xam ne fi ñu jaar fi ñu teg seen tànk du foofa. te it suñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaan ni ma waharal fahisha fi qawmin hatta a'lanu biha ilabtalu bittawain wal awjaa allati lam takun min aslafihim alladhina madaw. yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci benn xadis boo xam daa gën a leeral daanaka aaya boobu. mu ne nit ñi duñu bàyyi di def ay ñaawteef di ko fésal. xoolal mbokk yi léegi ñaawteef yi ni ñu koy fésal day mel ni ñi koy def sax dañ ciy tiitaru. léegi boo demee si télévision yi ci léegi mu njëkk ba yeneen ñi nga fi am dañ fi daan jouer théâtre, dañ daan jouer théâtre nit ñi di ree di ci jariñu te daawuñu xëtt règlement diine, daawuñu yàq ay jikko. mais xoolal léegi yi ñuy teg ci télé yi nga xam te daanaka boo ci xoolee day yàq jikko yi. xoolal góor jigéen niñ ko dooleele te bu njëkk ba buñ masaana wax nit ni ko góor jigéen nga rek sa morom wax la ko da ngay bëgg a taal jihaar ndax baat bi lay naqare. léegi nag dafa tasaaroo, ki ko doon sax da koy tiitaroo, day wane image am, ñu leen di wane ci télé yi di leen boole ci épisodes yi. xale yi dañuy dem ba jàpp ni góor jigéen moom dagan na, dañuy jàpp ni góor jigéen dara nekku ci, ñu tasaare ko siiwul ko ak góor jigéen ni mu bone nga xam ne aw xeet bépp la yàlla alak maanaam ngir loola. nga xool rayante bi, ray bakkan ni mu baree léegi te ray bakkan ni ko suñ borom waxee, ni ko suñ borom bañe nga xam ne nee na boo rayee benn nit mel nga ne rey nga àdduna bi yépp. nga xamante ne léegi ñaata nit la ñuy xëy di leen rey ci lu ñàkk fayda, violé nañ ko, rey nañ ko, kee génn na agressé nañ ko, rey nañ ko. da nga ciy dégg loo xam ne bis mënoo jàpp journal te déggoo yu mel noonu. kon nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni aw nit nag bu ñu dee def ñaawteef fësal ko mel ni dañ koy tiitaroo, suñ borom dañ leen teg ay épidémie yoo xam ne maanaam ña leen jiitu woon amuñu ko woon, seeni maam ya leen jiitu woon xamuñu ko woon. te Ebola bi maanaam Ebola bi jàlloon xam nañ ni suñuy maam xamuñu ko woon, waaye épidémie bii di Covid 19 tamit xam nañ ni suñuy maam xamuñu ko woon ak ni muy faagaagale nit ñi.
suñu borom tegaat ca ni wa ma asabakum min musiba fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir nag wa ya'fu an kathir suñu borom nee na lu leen dal ci musiba na ngeen xam ni yéen a ko def. kon musiba mii buñ ko jiñ kenn nañ ko jiñ suñu bopp. yenn saa yi sax ay analyse yu jógee naan nit a ko defar ak mi ngi jóge ci réew sàngam mais ku mu mën a jóge ndax loo gis mu nekk musiba rek am na fu mu déparé maanaam buñ nee tam ci réew sàngam la donte gëstu nañ ko ba xam ne réew moom moo ko defar nañ xam ne suñu borom a ci ànd suñu borom a ko bëggee noonu suñu borom a ko yàkkawal ci seen xel ñu def ko kon ñu xam ne lii jógewul fenn fu dul suñu borom. kon mu ni nag fépp foo xam lépp lu leen dal ci musiba na ngeen xam ne yéen a ko fàggu waaye suñu borom nee na li ngeen fàggu ci musiba dama leen ci mosal tuuti ngir lan ngir bëgg ngeen dellu ginnaaw. kon nekkate virus bi dafa war a tax jullit yi dellu ginnaaw mbokk jullit yi nañ leen dellu ginnaaw jullit yi nañ dellu ginnaaw nañ xam ne yàlla moo ñu bind yàlla daf ñoo wàcce ci kaw suuf ñu jaamu ko maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni suñu borom nee na binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma bugguma ci ñoom wërsëg bugguma ci ñoom leneen kon nañ xam ni yàlla li tax mu wàcce ñu ci kaw suuf jaamu ko la nañ xam ne suñu wërsëg yàlla moo ko yoree jullit day tiitaroo l'islam day gëm l'islam day yor jikkooy l'islam waaye l'islam nekkul rek dugg ci jàkka ji génn rek mat na waaye liggéey bi booy liggéey booy jëflanteeg nit ñi trian yu bari yi ñu bàyyi ko lekk riba yi ñu bàyyi ko wor yi ñu bàyyi ko gere yi ñu bàyyi ko yooyu yëpp tasaaroo na ci àdduna ba ku nekk fa ngay liggéeyee pour nga liggéey fa lu leew sax dafa yombatul léegi daanaka day mel ni alal yu baree bari léegi dafa xaraam ndax te dara warul lu dul nañ koy liggéeyee te yonent bi sallallahu alayhi wasallam teeloon nañoo wax diin xusnul muamala diine jëflante bu rafet la kon côté boobu jullit dañ ko ci jànge bu baax mooy rujuu ilallah sëñ Muntaqa ayyadahullah wa nasara jox nañ ci leçon boo xam ne leçon bu leer la mooy bi mbir mi ne tag am rek dafa wax ni jullit yëpp nañ daje ci yàkka yi tuub dellu ci suñ borom ñaan ci suñ borom maanaam jéggul suñ borom ndax bàkkaar moo waral lii kon loolu leçon la boo xam jullit yi war nañ koo saxal te ku ci nekk buñ ne tuub nag néewul nga taxaw rek ne astaghfirullah jàngub kaamil ne astaghfirullah déedéet doxalin wa nga yoroon avant lii doxalin woowa ngay soppi te la ca neexul suñ borom nga soppi ko te jéem a baax jullit dinañ jéem a baax te xam ni yàlla moo ñu bind te dinañu fi jëlee te buñ fi jëlee lañ doon def rek la ñuy attee kon loolu nañ ko jànge ci jàngoro ji bu baax a baax a baax léegi nag beneen bi tomb bi ci des mooy ndax buñ ne jàngoro ji dañoo war a dolli ñu tuub dellu ci yàlla dañoo war a dellu ñu fàttaliku yàlla jéem a xalaat liñ doon def te jéem koo soppi ci ay ñaawtef ñu soppi ko li Seydina Omar waxoon xaasibu anfusakum qabla an tuwaazanu maanaam régler leen seen bopp avant li yàlla di peser seen jëf ndax loolu rek lañ war a jariñ déet ndax loolu dafa dàqonteeg maanaam prévention muy moytu feebar bi ndax dafa dàqonteeg jàngit woowu déedéet maanaam dañ ciy jànge ne dañoo war a dellu ci yàlla jànge ci ni lii tuub moo koy faj daa bokk ci lu koy gën a faj mooy ñu tuub dellu ci yàlla te melo wi ñu yoroon ñu bàyyi ko te fexe ni yàlla bëgg nu mel ni ñu mel ni waaye beneen point ba tam loolu bu amee ba pare nag dàqonteewul ak prévention maanaam moytu ndax loolu l'islam da koo digle da ngay gis sax koo xam danaan man daal lu ma neex def fu ma neex dem dajaloo mbooloo yi damay dem du ma takk masque damay nuyoo damay def ndànk parce que yàlla yor ñëpp d'accord yàlla moo yor ñëpp lu dal nit yàlla moo ko dogal waaye yàlla miy dogal dafa ni la nga moytu wala tulqu bi aydikum ila tahluka yàlla dafa ni bul sóob sa loxo ci lépp lu lay lor jullit du def lu koy lor jullit daganul ci moom mu dem foo xam ne dafay loroo jullit daganul ci moom mu def loo xam ne daf koy lor ci jamono sidna Omar radiyallahu anhu dafa demoon dëkk bu ñuy wax Cham bi mu fay dem ba jub Cham booba Abu Ubayda moo fa nekkoon Abu Ubayda daal di yónnee ni dawal ma ci Omar nee leen ko dafa am benn épidémie bu am ci dëkk bi te bugguma mu ñëw fi fekk ko fi bi nga xamee ni yónnee na ci Omar wax loolu Omar daal di taxaw mook saxaaba yi Abu Ubayda fekk si ko wax ko loolu mu taxaw mook saxaaba yi ni waa nu ñuy def ndax dañuy dem wala dañuy wañeeku saxaaba yi diisoo ñi ne ko nañ dem ndax yàlla lañ war a ragal yàlla lañ war a gëm yàlla mooy dogal ñi ne ko déedéet Omar nañ toog ndax kenn du dem di ci lu lay lor Omar bi mu waxtaanee ak saxaaba yi nag jël décision bi mu jël mooy wàññeekuwaat Abu Ubayda nag affaire bi xaw koo choqué mu ne ko afiraarun Omar afiraarun min qadarillah ndax Omar da ngay daw dogalub yàlla ndax boo demee Cham googu dogalub yàlla dong moo la fa mën a fekk mooy feebar bi mu dal la yàlla koy dogal Omar ni ko waaw nafirru min qadarillah ila qadarillah dañuy daw dogalub yàlla ndax Cham gee feebar ba fa nekk dogalu yàlla fa ne waaye Medina gee amul feebar dogalu yàlla fa ne kon dañuy dawee Cham ga dogalu yàlla feebar ba ne daw dem Medina ga nga xam ne dogalu yàlla wér moo fa ne daan ni ko nag Abu Ubayda yow foogoon naa ni keneen ay waxe ni ko nag ndax yow bu fekkoon ne da ngay dem ci sàmmi ci àll ba dem gis benn xur wu naat
ñax ma vett rafet lool nga yor say gëléem yu bëgg ñax mee lool nga gis fee amul dara wow koŋ ndox amu fa dara amu fa fee dogalu yàlla la mu ne ko waaw mu ne ko lu naat li lan la dogalu yàlla mu ne ko waaw ndax da ngay dem ci fu wow fi doon de sa dëkk la nekk bàyyi dogalu yàlla bu naat bee sa gëléem man faa rek lekk ba suur mu ne cell mu ne ko da ngay dem fu naat fi sa gëléem lekk ba suur te fee dogalu yàlla la fee dogalu yàlla la kon fii itam jàngoro ji am dogalu yàlla la fee wér am dogalu yàlla la kon dañuy dawee fi dogalu yàlla jàngoro ji nekk dem fi dogalu yàlla nekk muy wér. Abdurahman ibn Awf fekk na dafa génnoon ba ñuy wax loolu daal di ñëw yam ci wax ji daal ne ko Omar ibnul Xattaab de loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ab xadis daal ne iza sami'tum bihi bi ardin fala tuqaddimu alayhi wa ida waqaa bi ardin wa antum biha fala taxruju firaran minhu daan ne ko yow Omar day man déggoon naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne épidémie réew mu ne mu ne ko bu leen fa dem réew mu ngeen dégg ni épidémie ma nga fa mu ne ko bu leen fa dem bu ngeen nekkee ci am réew mu am fa wóoru la ndax dal na la am déet bul génn réew mi di dem feneen kon moo tax état li mu def dañ koy saluer bu baax a baax li mu tëj frontière dañ jàpp ni sax dafa yeex li mu tëj frontière yi ni bu kenn déplacé wu ci réew di ñëw ci réew ndax gis nañ cas yi am ci Sénégal yépp boo ko jàngatee yu ci baree bari mi ngi jógee cosaan la ma nga jógee bitim réew kon bu ñu teeloon a tëj frontière day mel ni sax kon bu ñu yàlla dimbalee mën naam duñ ci am benn cas mais comme yàlla dogal nañu war cee am loolu moo tax mu yeex waaye comme nii mu ko defee bu ci kenn kaas dara na jullit yëpp xam ne nii la ko lislaam diglee mooy tëj frontières yi dëkk yam am bañ a ñëw ci suñu dëkk ni mu demee tam ba nga xam ne léegi sax ñi ngi tëj diggante dëkk ak dëkk ngir bañ feebar bi am ci Thiès wala mu am ci Dakar wala mu am feneen bañ a dem Touba wala mu bañ a dem Kaolack wala mu bañ a dem Kaffrine maanaam noonu ñu ko defee tam noonu la l'islam daf ci ànd ak ñoom bu baax a baax mooy fu mu ne ba ñu xam ne ma nga fa te mën na faa déplacé wu ña fa ne buñ fa génn waaye foo xam ne tamit amu fa ña fa ne maanaam ñii nga xam dañoo nekk fi nga xam ne feebar bi nee na fa buñ dem fa mu amul waaye ñi nekk fa mu amit buñ déplacé wu di dem fu mu amul kon loolu la l'islam santaane kon loolu état wax l'islam da cee ànd ak moom nañ ko accepté bu baax a baax ñun jullit te xam ni képp ku ko def ngir jaamu yàlla sax da nga ciy wëlbatu ko amee ci tuyaaba kon loolu ñu xam ne Seydina Omar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn délégation bu jóge woon Saqif bi amee délégation bu jóge Saqif benn waay bu gaana ne ca boo xam dafa yor maradul baras dafay wàlle bi nga xamee ni wax nañ yonent bi ni ko délégation bi war a ñëw def mu bàyyaa day jaayante ak yow day dafa am ku ci nekk koo xam dafa yor maradul baras mooy feebaru ngaana te day wàlle yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko nee ko mu dellu irji faqad bàyyaa naak nee ko mu dellu jaayante nañoo ak moom kooku moom dee su ko mën a jox loxo ndax comme li ko dal day wàlle duñ ko jox na jox loxo waaye na xam ni jaayante nañoo ak moom nangul nañ ko jaayante kon gis nga ndekete ki am feebar ñu ni ko bul dem ca mbooloo ma wala bul jaxasoog mbooloo mi wala bu ko jox loxo mën na laa wàll ndekete dëgër waaye bu dëgër la am ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam doxale na noona nit mas naa ñëw ci moom di ko nuyu si bàyyi gëleemam mu ñëw ne ko ana gël la nga waroon mu ne ko gëleem laa waroon mu ne ko fu mu ne mu ne ko dama koo bàyyi wékku ci yàlla dama koo bàyyi foofu rek wàcc wékku ci yàlla xam ni yàlla ma koy sàmmal mu ne ko demal nga yeew sa gëleem ba pare su ma tawakkalale la balaa ngaa wéeru ci yàlla yeewal sa gëleem ba pare yàlla du wàcc di la yeewal gëleem gi man nga koo yeew ko ba mu dëgër doogo nag wàkkiirlu ci yàlla dooga ñëw mu doo waaje doo ko dem di yeew gëlëm gi ba mu dëgër daal di koy dénk suñu borom doog a ñëw kon gis nga loolu yëpp li muy tekki mooy ndekete prévention l'islam moo ko njëkk a santaane dafa bëgg nit ki di moytu li nga xamante ni maanaam dafay indi feebar te l'islam dafa indi lu ñuy wax kuliyatu sitta mooy lan mooy an nafs hifzun nafs l'islam da ko indi mooy aar bakkan moo tax l'islam araamal rey l'islam dafa indi hifzul ard mooy aar sa der moo tax l'islam di bañ li ñu tudde jëw di ko xaraamal l'islam dafa indi hifzu diin aar sa diine moo tax l'islam di bañ murtat ndax ku murtat dañ laa war a rey l'islam indi hifzul aql mooy aar sa xel moo tax l'islam tere ku jëfandikoo drogue ak lu aju ci loola waaye l'islam indi hifzul maal muy aar sa alal moo tax l'islam tere sàcc ak trian ak wor ak yu mel noonu yëpp nga xam day jëm ci trian nit bu jël alalam l'islam araamal ko waaye l'islam indi tam hifzul nasl muy aar aw askan moo tax mu digle sëy nga xam ne doom mi ngi juddoo ci sëy boobu doom rek la l'islam di nangoo doom bi juddu sax ci ginnaaw sëy l'islam da ko tudde wala du zina waaye du ko tudde doom joo xam ni reconnaître na ko kon nga gis ni kon l'islam kuliyaatu sitta yooyu l'islam daf ko aar te da ca am bu ci am solo mooy hifzu nafs muy aar sa bakkan fépp foo xam ne nag boo fa demee sa bakkan mën na faa loru l'islam danaan la bu fa dem
fépp foo xam ne boo fa jaxasoo sa bakkan mën nga faa indi ba jàngoro ju la mën a faat l'islam danaan la bu fa dem. moo tax kon li état wax ne nañ ko def ci bañ a jaxasoo ak bañ di déplacé wu ci diggante dëkk ak dëkk, ndax loolu day tasaare feebar bi te loolu bu boobaa bakkanu doomu aadama mën na cee loru, l'islam da ci ànd ak ñoom te jullit yëpp ñoo ci war a ànd ak ñoom niñ leen ko waxee ñu defee ko noonu. beneen bi ci des mooy yi nga xam ne itam maanaam état indi na ko muy nañuy raxasu. mbokk jullit yi lépp njàngalem l'islam la, ñun jullit yi ñoo wàcc suñu ànd rek, mais bu fekkoon njàngalem l'islam ñu ngi koy jëfee ni mu waree kon bu yu mel nii bu yu mel ni ñëwee du tasaaroo, tey bu yu mel ni ñëwee duñ ñu jàngal loo xam ne lu bees lay doon ci ñoom. raxasu l'islam xoolal yàlla ci boppam dafa xam ni moo bind doomu aadama, xam na ni loxo porteur microbe la. microbe loxo moo koy toxal di ko jële di ko yóbbu feneen, ba tax l'islam sant la ni la looy def na nga raxasu. xoolal booy jàpp l'islam dafa ne la njëkk la raxasu doo ko def leneen. booy sangu farata mu ne la njëkk la raxasu, balaa ngaa lekk mu ne la lu mu mën a doon dafa ne la raxasul, soo lekkee ba pare na nga raxasu. kon ndekete raxas loxo yi ñuy wax l'islam moo ko njëkk a digle, mooy dafay sunna jullit bi lu muy def mu raxas loxoom, fu loxoom taqee tam mu raxas ko, balaa jëfandikoo dara mu raxas loxoom. beneen bi ci des mooy tussooli ak bébbali ak tëfli. tey da ngay dégg médecin yi di la wax ni boo ko defee def ko ci sa yi ci benn mouchoir nga sànni ko ci poubelle mbalit ngir feebar bi bañ a wàlle, ngir mu bañ a tasaaroo. loolu l'islam moo ko njëkk a digle. sooy bébbali nga xam liy jóge ci sa gémmiñ day dem ci keneen, l'islam dafa ne la tafal sa gémmiñ ak sa loxo ndeyjoor. su fekkee sa loxo ndeyjoor dafa jàpp mun la jëlee sa loxo tàmmooñ dëpp ko nga taf ko ci sa gémmiñ pour li nekk ci sa biir bañ a génn di dem ci feneen. booy tussooli wala ngay sëqat l'islam day bañ li nekk ci sa biir bañ di génn di dem ci keneen, ba tax mun la booy sëqat dumóoyul, booy tussooli dumóoyul nit ñi, booy tëfli nga tëfli ci mouchoir. loolu la l'islam santaane. kon ndekete dara du ci lu bees, lépp njàngalem l'islam la. dajaloo gi tam dafa am lu ñuy wax bu dee julli ji ca mbooloo ma la, muy lu mel ni jumaa yi ak yu mel noonu, maanaam jalbul manaafi la ak daf u darar. maanaam jalbul manaafi bu dajee ak daf u darar, maanaam daf u darar day ëpp doole jalbul manaafi. mooy bu fekkee fa ngay dem tuyaaba nga fay jëlee, waaye tuyaaba jooju nga fay jëlee mën nga faa jëlee lor, moytu lor daa ëpp doole maanaam xëcc tuyaaba. te loolu ni ñu ci joxe exemple rek mooy jullit bi weeru koor dafa jot mu war a woor, waaye médecin bi xool ko ni ko boo wooree mën ngaa loru. maanaam koor gi jalbul manaafi la, mooy xëcc ay tuyaaba la, waaye maanaam bañ a woor gi day tax lor gi la waroon a dal ci sa wér gi yaram maanaam dem. mu ni la kon bul woor ndax nga wér saw yaram wér, kon dàq lor gi muy wér dig yaram gi waroon a ñëw ci yow, maanaam dàq ko bañ a woor day ëpp doole nga wooroon am tuyaaba. kon gis nga boo dee jàpp tam jàpp jot nga war a jàpp am ay góom wala am ay blessé yoo xamante ni boo jàpp mu infecté, te infecté bi indi lor la ci sa yaram, waaye jàpp gi indi tuyaaba la ci sa yaram. mu ni la nag dàq lor gi war a ñëw ci sa yaram bañ a jàpp moo ëpp doole ngay jàpp di am tuyaaba. kon gis nga fu xëcc njariñ amee dàq lor am, dañ na la jiitalal dàq lor doog a mujje xëcc njariñ. kon gis nga ne kon bu fekkee dem julli ji ci jàkka ja ca jumaa ja ci ajjuma da nga ci amee ay tuyaaba, waaye bañ a julli ji day tax feebar bi du la dal. kon boobaa bu boobaa nga bàyyi julli ga, moom la l'islam di santaane ndax dafa naan la boo demee mën nga faa jële lor, kon nga toog day gën. ba tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax bañ a lor kenn ak bañ a loru da daan tax mu ni ku lekk laaj bul dem ci ñëw ci jàkka ji, bu ñëw ci mbooloo mi pour bañ nga lor nit ñi. kon foo xam ne nag mën nga faa loree wala mën nga faa loroo, l'islam danaan bu fa dem. kon donte njariñ nga fay jële danaan la dàqal sa bopp lor day ëpp doole nga jële fa njariñ. kon yooyu yëpp ñu xam ne ay dénkaane la yoo xam ni ay wax la yoo xam ni médecins yi wax nañ ko ni mën nañoo jariñ ci feebar bi bana tasaaroo. l'islam daf ciy ànd ak ñun ndax l'islam moo ko njëkk a tëral. dafay mel ni sax dañ naan ñoom ci l'islam liñ jëlee maanaam directive yooyu ñu joxe yépp. kon na ci julli di ànd ak ñoom sàmm suñu bopp, fonk suñu bopp, moytu suñu bopp, su ko defee feebar bi mën a bañ a tasaaroo, ñu mën a sàmm suñu bopp, maanaam sàmm suñu njaboot. su ko defee ku ci nekk tam na nga xam ne njaboot gi nga yore am dénkaane la, maanaam ni ngay sàmme seen xel noonu nga war a sàmme seen bakkan, noonu nga war a sàmme seen wér-gi-yaram, nga xamante ni dénkaan lu